بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها السادة والسيدات، نحييكم بتحية الإسلام، تحية عطرة تثلج صدور الأحباء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هذه المرة نقدم إليكم الدرس الأول في مادة النحو والصرف إن شاء الله. وفي هذا البرنامج إن شاء الله سوف نشرح الدروس باللغة العلوفية، لهذا نريد منكم المشاركة، أن تشاركوا القناة لتجدوا كل الدروس إن شاء الله. هذا هو الدرس الأول في مادة النحو، الكلمة. بسم الله. donc alkalima mooy baat wala alkalaam wax. baat yi ñuy gis ci arab bu ci nekk dafa am nature am fonction lu koy maanaam baat bu nekk lan la. kon ñu ne alkalimatu tanqasimu alkalimatu fi lugha al arabiyya ila thalathati aqsam. maanaam baat yi am ci arab wala baat yi nga xam ñoo nekk ci arab mën nañ ko xaaj ñetti xaaj. tanqasimu alkalimatu fi lugha al arabiyya ila thalathati aqsam. ban ak ban? ñu ne yan xaaj? ñu ne ismu, am boo xam ne ismu lañ koy wax mooy tur. am fi'lun mooy jëf, le verbe. ismu c'est le nom. wa xarfun ak ce qu'on appelle xaraf. mais xaraf buñ ko waxee nag jubluñ ci xuruful hijaaiya mooy alif ba ta sa, mais xaraf la danañ ko définir ci kanam incha allah. lan mooy ismu? mu ne al ismu mooy tur. donc al ismu huwa tur mooy huwa ma dalla ala insanin aw xayawanin aw nabatin aw shay'in jamid. huwa mooy loo xamante ni ma dalla mooy loo xam dafa tegtale ala insanin ci nit, aw xayawanin wala rab, aw nabatin wala gàncax, aw shay'in jamid wala loo xamante ni amul bakkan. waaw tur daal boo ko déggee, ismu boo ko déggee, baat buñ la ko joxee na la ndax ismu la da ngay xool ba xam nit lay jox, lay référentiel, lay def référence, wala rab, wala gàncax, wala lu amul bakkan. comme ñu naan exemple, ñu ne la al madrasatu école, wala al insanu nit déjà, wala al rajulu góor. kan lay ça fait référence à nit. baqara xayawaan, yaa ngi dégg. zahra yooyu yëpp nabaat gàncax. ak al fustuq lépp luñ la wax rek loo xam ne nga am ko si yoo ko yóbbu nii rek loolu mooy wax ismu. naka lañ koy xàmmewee nag? foo gis alif ak laam xamal ne ismu la. alif ak laam mooy al. léegi am na al alxamariya ak al ashamsiya. al boo xam ne boo koy liir da nga koy liir day feeñ, ak al boo xam ne du feeñ. comme boo waxee alxamaru la am gi dañ koy sukkoon, kon donc alxamar boobu alxamariya la. waaye boo waxee annaaru nga doo wax alnaaru, annaaru. ashamsu yooyu kon alif ak laam foo gis bul nee nga ubbi sa téere foo gis alif ak laam kooku nga ne kooku ismu la directement. ak ban ñu ne ata al marbuta mooy taa bi ngeen gis ne mooy tasa xeer, am ñu koy taa saxiira si fii bu ne si jàng bu nekk si madrasatun si fin ba noonu, wala muallimatun ci fin ba mooy taa bu rond boobu, wala si suuratun taa boo xam ne bu décollé. waaw foo gis kon mën nga wax ne kooku ismu la. ak lanaat ñu ne tanwin. ismu foo gis moom mooy am ñaari masque nag mën na doon fataxataani wala kasrataani wala dammataani. mooy ñaari masque yi ngay gis buñ la maasee ñaari ci kaw fataxataani mooy comme ñu ne exemple ñu ne rajulun ak rajulan, mais nag ça dépend ci contexte phrase boobu noonu. wala rajulin, marartu bi rajulin, jaa rajulun, raaytu rajulan. après yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah. voilà kon kalima benn parteem mooy al ismu, ñaareel bi moom mooy al fi'lu. fi'lu mooy le verbe en français, mooy jëf. ismu mooy tur, fi'lu mooy jëf. ñu ne al fi'lu mooy lan? mu ne huwa mooy maa dalla loo xam dafa tegtal ala huduusi amalin, maam ci jëf xew benn jëf, maam lu xew la benn jëf am na fii zamanin muayyan, maam ci benn waxtu boo xam ne bu précis.
maanaam benn waxtu la boo xam ne te ni bu ñu ràññee waxtu bi nag mën na nekk lu nekk wa yanqasimu min haythu zaman maanaam fi'lu booga dana xaajoo dana xaaj moom si boo dee da ngaa jël min haythu zaman mooy bu nekkee ne selon les temps maanaam boo jëlee période wala waxtu ñetti xaaj lay xaaju boo jëloon peut-être min haythu sahih wal mahmud wal mootal dina xaajaat yeneen xaaj am na yooyu préciser ak critère booy jëlaat dina xaaj ñaar mais critère temps boo ko jëlee waxtu moom day xaaj ñetti xaaj yaa ngi dégg mooy temps ñu la ban ak ban la al fi'lul maadi fi'l boo xam ne li muy tegtale mooy lu passé mu ne mooy lan mu ne huwa ma dalla mooy loo xam dafa tegtale ala hudusi amalin moom jëf bi am na de waaye fii zamanil maadi mais ci période boo xam dafa passé la comme mislu maada zahaba dem na kon dem gi am na ba pare dem li xew mooy dem waaye dem gi dafa nekk loo xam ne ba ngay wax yow fekk na mu passé ñu ne zahaba dem na xaraja génn na xaala wax na googu noonu ngay wax ci olof bi moom mooy firi lu passé loolu mooy fi'lu maadi le verbe conjugué au passé al fi'lul mudaari mooy futur moom it jëf la boo xam ne woo ma dal la mooy boo xam ne dafa tegtale ala hudusi amalin ci xew benn jëf boo xam ne waaye fi zamanil xaadir ci waxtu wu teew maanaam bi ngay wax noonu action boobu foo la waraan xew wa awil mustaqbal wala ca kanam comme ñu ne ni ko ñu ne yazhabu mu ngi dem wala yazhabu dina dem ñaare boo ko waxee kon moom yazhabu mu ngi dem mooy xaadir maanaam action bi ngay wax mu ngi am aw yazhabu dina dem mustaqbal mooy futur ci kanam yaxruju mu ngi génn wala yaxruju dina génn yaqulu mu ngi wax wala yaqulu dina wax léegi nag mudaare dafa am nuñ koy xàmmee moom itamit waaw léegi après bu ci nekk dana ñëw si i'raab bi mais loolu beneen la mais comme kuy tàmbali mudaare nuñ koy xàmmee moom verbe yi moom si fi'lu yi boo gis nuun lay tàmbalee xuruful mudaare moom mooy nuun hamza ya ta ñu naan na a ya ta nii lañ leen di maasee amul changement am na ñu koy sax tënkee si na aytu sori na mislu nga ne azhabu maa ngi dem nazhabu dinañ dem ñun ñoo ngi dem wala dinañ dem yazhabu moo ngi dem huwa tazhabu bu dee jigéen wala hiya tazhabu donc kon hamza bi nuun hamza ya ak ta ñoom ñooy introduire mudaare maanaam moom comme ñu ne yaquluuna ba tey tamit mudaare la kon boo gis fi'lu la yaquluuna yazhabuuna yarji'uuna yaktubuuna ak yaktubaani taktubaani yooyu yëpp mudaare la